salaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di dellu si ci sama Kes Tekki 381 maa ngi ci wax affaire BP ak Kayar. xam ngeen ne Sénégal ñaari projet de gaz la am bu nekk ci kaw Ndar ñu bokk kook Mauritanie moom la ñuy wax GTA ak benn boo xam ne mi ngi ci suuf booru Kayar la nekk ñu tuddee ko Kayar bu Kayar bi nag moom commencé guñ ko sax exploité di ci investir ñetti société nag ñoo ci bokk muy ku ñuy wax BP mooy société boo xam ne moo bokk ni ci ñu gën a rëy ci àddina waa Angleterre Royaume-Uni ñoo ko moom. Cosmos benn société moyenne la rek américain yi yàgg ngeen dégg turam ñoom ñoo ko moom ak Petrosen bu Sénégal fan yi nag dégg nañ ne BP ne moom bokkatul ci bu Kayar waxuñu lu tax ba léegi bokkatul bu Kayar nee na génn na ci léegi mu bàyyi ko Petrosen ak Cosmos. am na ñu njort ne BP da doon laaj ay avantages fiscaux am na ñu njort ne BP bëggul ñu jël gaz bi dugal ko biir Sénégal mu dimbale ñu ci électricité ak industrialisation mais gëm naa ne certainement nu ma ko gisee nii du BP kese soo moytuwulee sax Cosmos léegi mu génn ci projet boobu léegi nag ñun gëm nañ ne war nañoo wax dëgg gouvernement bi wax ñu dëgg wax ñu lu xew ci projet boobu. maa ngi laaj nag commission mine énergie bu assemblée nationale président Abbas Fall bu Pastef mooy président bi ñu jàppale ko ngir BP ci boppam mën a ñëw foofu ci député yi ñu laaj ko effectivement lu xew ci projet boobu. ñu laajale ko tamit fële ci kaw projet gëmbal bi bu nekk Saint-Louis boobu tamit kañ lay démarrer parce que saa yu nekk ñu wax yeneen date ñu xam tamit ci première phase bi Sénégal ci boppam ñaata la ci gagné. BP tamit ñaata la ciy gañ beneen wax ji nag mooy mbëkk bi gis ngeen xale yi ñu ngi ci gaal yi suba ngoon gàcc la ci Sénégal évidemment ñu ngi jaale ñëpp famille yoo xam ne seeni doom rot nañ ci muy loo xam ne xam nañ effectivement fu muy jóge yàgg naa ko wax du tey daanaka ñu yore gaal yi amatuñu jën ndax jën bi yëpp trafic de pêche bu fi am ci Sénégal ak bateau chinois yeeg Taïwan ak yu kenn xamul moo tax géej gi amatul jën xale yi xamatul lu ñuy def ak seeni gaal ñaareel bi ñëpp xam nañ ko amul xëy fii ci Sénégal amul fi xëy yàgg naa ko wax ndaxte nanguwuñu andi fi ay usine andi fi lu ñuy wax industrialisation loolu yëpp moo tax xale yi amatuñu yaakaar ci Sénégal amatuñu espoir ñuy jël solution boobu di jël gaal yi di ñu ci bari te ñu am seen bakkan ci rot ci biir géej gi. Macky Sall nag gis ngeen ko talu la leen lu wut liggéey dem na ci Macron sukkal ko. bu kooku jox ko liggéey envoyé spécial yu ñuy wax 4P loolu la ñu Macky Sall yàkkal di wane rek ne gëmul Sénégal gëmul avenir Sénégal faalewul jeunesse Sénégal ndaxte moom même su nekkee 4 avril nekkatul président de la République mënoon na fi continuer tamit ni day jàppale jeunesse sénégalaise loolu lañ doon xaar ci moom parce que Sénégal defal na ko lépp mënoon na delloo njukkal jeunesse sénégalaise defu ko mais man bettu ma ndax ñooñu du ñuy ay patriotes asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.